asalaamaaleykum waaw tey dama leen a bëggoon a indil benn vidéo bu gàtt rek pour wan leen nan ngeen di fexe ba cacher kii icônes yi nga xam ne ñoo nekk ci seen bureau bu ngeen di utiliser Microsoft Windows maanaam li may wax mooy icône nañ ñëw fii par exemple sa bureau sama bureau moo nekk nii quoi gis nga icônes yi ni mu bëree léegi par exemple imaginons da ngeen bëggoon def benn présentation wala bëggu leen daal am na ñoo xam ne bëggu leen ñu gis seen icônes yi par exemple wala dafa am koo xam ne dafa ñëw di la defal maintenance ci sa machine wala raison yu bari yoo xam ne daal day tax bëggoo maanaam ñu gis icônes yi léegi boo bëggee def loolu da ngay ñëw da ngay def clic droit léegi boo defee clic droit nga dem ci affichage boo demee ci affichage après nga dem fii ñu bind afficher les éléments du bureau nga cliquer fa gis nga ni boo cliquer rek automatiquement gis nga kii yëpp icônes yëpp dañuy nëbb dootu leen gisaat quoi nga xam ne déjà nit bu ñëwoon ci sa place wala ci sa ordinateur am lu muy def ak yooyu icônes yi boo bëggul mu gis kon noonu ngay def quoi wala boo doon def présentation ci benn genre séminaire wala demee noonu mën nga def nii quoi loolu daal laa ne woon naa leen koy jël comme information léegi su ngeen ko bëggee affiché waat tamit voilà léegi su ngeen ko bëggee affiché waat da ngeen def clic droit encore ngeen demaat ci affichage après nga dem fii ci afficher les bureaux les éléments du bureau nga gis nii boo defee loolu automatiquement kii yi day ñëwaat quoi icônes yëpp day ñëwaat nga xam ne nii loolu astuce bu am solo la boo xam ne nii mën na leen a permettre ngeen di mën a nëbb seen icônes yi nga xam ne moo nekk seen bureau pour comme li ma leen expliqué noonu bu ngeen amee ñoo xam ne bëgg leen ñu gis ko daal loolu laa ne woon daanaka kii nii comme information di leen jaajëfal yi ñëpp